waye dal ñang dama ni réew mi ñun ci lañu bok te duñu bayyi légui nak kenn mu téy ñu duñu foyé te kat ciow li bari na politique bi wax deug yalla amel nañu ak askan wi matin midi soir so talé radio tal télé ak bu mu mëna doon so maytu la nga cey deug diw néna li diw wéddi nako diw néna li diw néna lélé rek ngay deug ñett rek ka fi nek ki falu won fo léku pexem yépp moy nu mu délusé dañuy soub yéré bi tay marron bu ëllëgé ñu def ko bleu bu bëllëgé ñu def ko palman benn bi rek la waaw ki nga dem bañu wolotu la bañu ni wolotuñu la ndax liñu yakaroon defoko nga dem soppi sa kanam soppi sa xar kanam poudre ñew togaat ku lay denk dof rek ko koy def nañu tey limay wax ragalumako benen bi ci dess ki bëgg falu te mësugula falu koku lu mu def rek mom itam pour yegg rek ko fi bayyi benen bi ci dess moy ki fi tok ba paré mom xam nga luy pexem fexé ba fi du fi jog wala mu yagg fi lol bok ñett yi rek fi nek di mo waral ciowli su ko defé nak ka cey dé ñan la ñun askan bi ñoo ci dé ñu téy ñu rek matin midi soir duñu bëgg ray té kat bu ñu jappanté ba nga ni diw la ci faral gatch dina la ci mësa fekk parce que bu ñuy juboor ji do ko yek kon ku yabu téy ci jam rek lañu soxla ci suñu réew mi nak ñom ñep lañ koy ñaanal muy opposition muy parti au pouvoir muy coalition kenn xamul sax ñu tollu légui serigne cheikh dégg na mu wax ni parti dina dem ba upp nombre d'électeurs yi néna serigne si dañu dem ba upp talibé yi xam nga mom philosophe la won mais c'est la vérité fofu lañu tollu légui ñatt parti ñu am ci biir réew mi ñetti témer ak nangam fuñu jëm ñatt serigne su ndawa fi né sama compagnie gi auto bu rafet rek lañu bëgg jongama ju rafet rek lañuy wër xaaliss rek lañu bëgg ken bañul xaaliss waye ñom amna leneen luñu leen di séno nak agul fenn fi te ñi ñu yaakar ba di la yow mi may joggé fele ñew tim ak micro di wax boy dem lamb sa témer jox ma ni ma serigne bi malako jox ma jappé ni dama la gën dafa koy def xoloma man taxuma nga jox ko ko am dafa am fu su xel dem rek warna xam lolu man te fuma la gis naw lolu nak waye bëgg japp talibé ay jam dafa wara jeex mais ce qui est malheureux dans ce pays là moy olof ndjay da fay wax wax bo xamni c'est la vérité mag lu mu nangou nak tek ko dagan na mom ku nangou nek mbam ñuy ndulli nekkal mbam rek ñu yek ci sa kaw nan ali khas rek di do rek mais fi ñepp ay gor lañu ñepp ay jam yalla lañu deug la yalla nak dina def ngeenel ci ay mbir waye ci walu ragal yalla gek yoy ku la gëna ragal yalla mo la gëna bax inna akramakum indallahi atqakum an-nas min jihati al-ansab akfa'u abuhum adam wal ummu hawa kulani di way sama mam feug deunam ne ko man itam di way sama mam budé ku gor la ngén top ko fan ngén djem ci adama budé jigen fu ngén di mujji mais jeexna bu yex bu reuy jarona jaay kon kagne moy yengutu ndax mam kagne la bay kagne ni jaay kagne ñepp kagne lañu ñam kon yex bu reuy jarul jaay nañu delo ci xel yi nak te senegal ñu ngi sétane lo xamni bis bu neñu ni yalla du ko sétane lu ne xewna fi yalla sétane sayyidna ousmane dañ ko ray waxna ko legi omar ibn khattab dañ ko ray sayyidna ali ibn abi talib dañ ko ray sayyidna al-hasan wal husayn dañu dag bop husaynu diko football ci bir karbala ani yalla bobu gis nga ñooñu seen pendu dal la wax fuñu jaar ño upp doole nit yalla yu ñu am ci senegal fi kula wax leneen dalay nax tout est possible dans ce pays là nañu bayyi ci xani pomi bari na lima gëna metti legi nak ñang balo mo wax la ko tay bokku na ca fayonté bi am ci réew mi diw fi la bokku diw fi la bokku ñun waxu ñu lolu ça nous intéresse pas xam nga li ñu intéresser moy ku fi lek suñu xaaliss dañu ko dello sil waye tej pour tej rek tout simplement parce que wala fayu pour fayu parce que li bokku len parti wala yoy ñom la engager ñom man waxuma ci côté bobu mais fayu pour fayu
lolou lañu wara bayyi té ñu jëm and tamuy lu sincère ñu jëm ñoo dimbalé ci suñu réew mi wax ji bari na té doyna ñun sonu nañu billahi sonu nañu man damay dem ba dotuma bëgg déglo ci ben radio dotuma bëgg sétane ci ben télévision ndax do gis lu lay jariñ ñu bal ma nak média yi lu leen neex mën nañ ko bindu bu suba man limay wax dawuma lima xalat la wax te bari na ak sénégalais yo xamni ma ak ñom ño bokku gis gis et c'est la vérité légui yoy rek ngay déglu yoy rek ngay dégg ci radio tibante tank bi xulo guddii xulo beccëk waxante lu ñaaw sagante ni xew ci bir neegu sey sax ci radio ak télé lañ koy wax xam nga lutax yalla dafa am numu teurele yalla hakim la sey ci jakk lañ ko daan defé bu mujjé tribunal rek amna lu xew sey ci jakk lañ ko daan defé wala ci penchima mak ñepp ñaan légui 90% ci sey tribunal la mujjé ci té yalla pourtant bayiwul dara ci walu sey amna num ko réglé no xamni néna su problème amé wallahi suma yégué ni bëgg ngeen djubo ma fexé ba duggal tawfiq ngeen djubo gindi konté ci seen biir wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila etab yoyu kay buñ ko topé néna bu téwé nak baxul wa in khiftum shiqaqa baynahuma way way fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan in ash-shart yala in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma kon lu ci tribunal di wuti amu fa yon ak yenen ak yenen ak yenen ak yenen nañu moytu ni yalla du setan yalla lu ne setan nako te ba legi geej gi déborder wul te mak la mo xamni bour la bo xamni nak ku sañ la te lu ko neex def nga wax non ak yi xew yi jamono lakki accident yi de yu bari dama deg Mame Abdoul Aziz Dabakh ci xassida wala falam bi muy wax na bu kenn ndort ne anna allah li muñu tek choxor la la wa rabbul asl lolu taxul ab yar la bo xam day tax ñu delu fa mom walakin namu ci toroxal okay lu yeme phénomène la bu doy war nit ñi bayiwuñ ci xel nak ndax taluñu ko politique ak wax ju bari mais lu jara taxaw jangat la au passage ñu ngi ñaanal yalla jël sen bakkan ci la amone ci madinatu kunas accident biñu ma wax ni ma mo am fan yi ci geej gi ak li xewon tan yi ci yoonu richard toll bi ñun dañuy suivre pas à pas li xew ci rew mi ñi neena la dañu gëna mëna wax rek waye gënu ñu ñoo bëgg rew mi gënu ñu ñoo xam rew mi ñun suñu formation lool la bokku ñu ci sëriñ ci nga xam ni dañuy tok rek ñu leen di rendre ci compte dedet man damay sol sama dal marché ma diké xamna kilo yap lu muy jar bu xar bu nak xamna lu muy jar kilo pomme de terre xamna lu muy jar soble xamna lu muy jar parce que dama bok ci rew mi te dafa am numa bëgg dundé sénégal nak sama modo daf daan wax ni olofa gëna bëgg ku ñu togn nga yek waye malik yegul ku tokki fekkat ma ci suuf bo topé nit ñi dinañ la bay bayal ba doto sax nek nit faf motax ñun dañu xam wax li ñuy wax gis nga yoy yep nak liko waral moy lima la wax rek ken talatul ken ciow lay fi ne rek lima la wax rek sank ci ñett ñi rek ci falu fo leku ci bëgg falu ak ki tok ci jalbi ba paré ñett yoy nak ku ci yalla na to len do talati lenen mais taxaw sétlu biñu wara def moy jangataat lolu lan moko waral te lepp deug la ndogol yalla ngi fi waye ndogol bo gis tank ba nga ci nañu yenente jamm foot xol yi di wax lu bax di def lu bax di xalat ñu noddu ñepp fex liqam ñepp taxaw sappe yep yam te xol yi di reug reug ci biir ana jamm foko yame tahsibuhum jaman wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qawmun la yafqahun wala la ya'qilun ci suratul munafiqun tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta deug la lolou war nañ ko setat yalla soxorul niko gor gui waxe ci qasidam bobu dinañ ni nak xamna waxati na ndax kura ci jëmele sa kanam mu deul gis nga wolofalam bobu wa ngi lay watal ci magu yalla buñu ko bolé won ci constitution bi senegal jam rek fi am lolou moy li wër mais du len arranger ñom motax duñu jog ci li na opposition bi delo ci xelam